يقول أحمد المفوض إلى الأمر يقول أحمد المفوض إلى الأمر والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين nuyu bokki julli fi teew yépp di leen ziyaara noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan yàlla mu nangul nu sunuy jëf te fulal nu ko leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nuy dellu si di sant sunu borom bu baax ci jataay yu mel nii ndax dafay jataay yooyu lépp ngërëmu yàlla la di jataay yooyu lépp mbégtem Sëriñ Tuuba la muy toog di fàttaliku li nu indi fii ci àdduna te bàyyi nu fi ni ko Sëriñ Saliou daan waxe te mooy dellu ci yàlla delluwaat ci njàngale Sëriñ Tuuba gëstuwaat ko bu baax ba xool nu ñuy tooge mu mel ni kon jotaay bi tey dañ koo jëme ci noonu yi ko Sëriñ Cheikh naa waxe mooy wéetal yàlla tawxiid ak mafhumu tawxiid ci njàngalem Sëriñ Tuuba ak solo si mu am waaye ma bëggoon bala ñoo dugg ci ni ko sëriñ bi jàngalee nu defal ko benn laltaay bu ndaw boo xam ne dana tax bu ñu àggee ci li ñu sëriñ bi jàngal ñu gën ci mën a am ak dégg laltaay bi mooy leeral baatu tawxiid lan lay tekki tawxiid baatu ak tawxiid ci làkku arab mi ngi bàyyikoo ci fi'aali waxada yuwaxidu nga ne tawxiidan bu defee nit ki koy def mu waxit lañ koy wooye li muy tekki mooy wéetal yàlla boo wéetalee yàlla ber ko ba dara du bokk ak moom la mu moom doo ko niróoleeg dara ci jëmmi boppam ak ci meloy boppam ber yàlla ba doo ko la mu moom doo ko boole kenn ber yàlla ba doo ko niróoleeg jenn jëm ber yàlla ba ay meloom doo ko niróoleeg kenn loolu li ñu tuddee tawxiid arab di wax waahid di wax ahad di wax waxiid lépp li muy tekk rek mooy beru ku beru kon yàlla dafa doon ku beru amut moro amut niruwaale ci dara maanaam tawxiid ci jàngalekati tawxiid yi bu ñu ko waxee nag ñoom mooy nga ber yàlla ca la mu jagoo ci melo yi li ñu tudde al uluhiyya ak al rububiyya ak al asmaa wa sifaat ber ko ci yàlla di yàlla ber ko ci yàlla di ar rabbu nga ber ko ci ay turi boppam ak meloy boppam nga bañ ko niral dara loolu la ñuy tuddee ak tawxiid ci dëppoo jàngalekat tawxiid yi sunu boroom bind gi mu bind monde bi bind asamaan ak suuf bind it mbindee di leen dundal di leen wërsëgal di leen rey di leen dekkal loolu
dafay doon yëg-yëgu doomu aadama bi jëkk muy jàng dara jëkk muy dugg ci jàng dara dafay yëg ni yàlla moo bind asamaan si moo bind suuf si mooy joxe wërsëg mooy wàcce taw moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñamu doon woo ci tawxiid sunu borom ni ko moo ne boo leen laajoon de ni leen kan moo bind asamaan ak suuf ñun de yàlla ko def wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna allah mu ne ko moo ne boo leen waxoon de ni leen kan moo leen di wërsëgal kan mooy wàccee taw bi ba tax seen mbay man di ñor ñu ne la yàlla mi ngi leen di woo ci tawxiid waaye dafa am loo xam ne dañu koy yëg jëkk njàng mu yëg ni yàlla moo bind bi dee moo bind asamaan ak suuf yëg ni yàlla mooy wàccee taw bi ba wërsëg yi ñaam bi ci bàyyi waaye nag yàlla lu lépp teewul jaxase di am ci nit ñi ndax dafa doon li ñuy wax latif dafa doon jëmm joo xam ni bët du ko gis mbindeef yi sax am na ci mbindeef yoo xam ni bët kese mën leen a gis fokk da ngay jël li ñu tuddee microscope doo leen mën a gis yàlla nag latif la laa tudrikuhul absar gis agut bu wax ak nit it du wax ak moom ci jàkkaarloo jëxër mu leer nañu ni waaye day wax ak mbindeef mi mu war a xijaab ci ginnaaw kiraay naka noonu buy jëflanteeg mbindeef it yàlla lu mu lay may du càggee ni mooy wàcc nga jàkkaarloo moom mu yëkkati ko jox fokk dafay am fu mu ko jaar fokk dafay am sabab jaar boobu nag ak sabab boobu ak noonu muy ñàkk waxeek nit jahran lu weesu nga xam ne fokk mu jaar ci barab comme ni ma ko waxee maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijaab aw yursilu rasulan yàlla du wax ak mi def mukk ndara bu wax yu lay doon mbaa ci ginnaaw kiraay mbaa mu yónni ndaw noonu nga xam ni du wax ak nit ci lu dul wax yu mbaa ci ginnaaw kiraay naka noonu jëflenteem ak mbindeef yi it noonu lay dem du jëflenteeg ñoom mubasharatan yàlla bu la bëggoon a may ñeenti junni du caagee mooy wàcc fam ñeenti junni jox la fokk daf koy jaarale ci jëmm koy jaarale ci jëmm kon ràññatle diggante jëmm jooji yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm yàlla ma ko jaarale ci moom loolu la ñuy tudde tawhid nga ràññatle jëmm ji yàlla jaarale ci moom mbir mi ak jëmm yàlla ma ko jaarale ci moom nga ràññal leen ba yàlla di yàlla jëmm jooju di jëmm jooju loolu la ñuy tuddee ak tawxiid mooy ber yàlla kon loolu mooy liggéeyu yonente yi seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjaleel nit ñi yàlla mi yónnee ak kam yónni yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale nga xàmmee ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaarale loolu mooy rôlu yonente yi ndax yàlla bi muy tudd yonente yi nekk nañu xisab Nuux ak Hóot ak Saalix ak Luut ak Shuayb ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax bu ñu wax muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa atiun ndaw laa lu yàlla yónne ci yéen ngir bëgg ngeen ragal yàlla te topp ma kon cër boobu ci doomu aadama am ci mbir mi nga xam ne moom lañ yónni fokk moom ngay waxal mun la ragalal yàlla jaamul yàlla waaye nag jaamul yàlla te topp ma kon ba tey nit da ci amaatu cër ci mbir mi xajale gi nga xajale nag diggante cër bi nit ki am ak la cay wàllu yàlla loolu la ñuy tuddee tawxiid suñu borom dellu ni yaa ayuha alladina amanu atiihu llaha wa atiiu rasula wa ulil amri minkum suñu borom moo digle yéen ñi gëm na ngeen topp yàlla na ngeen topp yonente bi na ngeen topp kilifa yi yore seeni mbir waaye ba tey ràññeet le war a amaat foofu ci topp yàlla ban cadre lay doon ak topp yonente bi ci ban cadre lañ koy topp ak wulaatul umur yi ñi nga xamante ne dañoo jël njàngalem yonente bi jàllale si ko ci yow fan nga war a yam ci topp leen façon topp yooyu fokk nit ki xaajale ko tawxiid doog a mën a am
mu dellu waxaat ci beneen aaya ni li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila foofu ñetti damair am na fi fokk nit ki xàjjale damir ju ci ne fa mu jëm fa mu dellu lan moo ci cërub yonente bi ak lan moo ci cërub yàlla